assalamu alaykum mbokk yi tay dañ leen di indil luy noyali yoxo bu dee da nga bëgg am yoxo yu noy yoxo la war fa di wax bu dee yu bari bu dee benn mu ne loxo su dee ay mu ne yoxo kon bu dee da nga bëgg am ay yoxo yu noy moo xam sa yoxo daa wow wala mu ñagas wala mu mel neneen boo jëfandikoo benn ci juróom yii di bëgg a ñëw di nga am yoxo yu noy nepp te rafet bu njëkk bi da ngay wut diwu dakar diwu dakar ngay wut te ko diw ci say yoxo bu la neexee nga ciy diw booy tëdd ak boo yeewoo lu ci baax la lool bu ñaareel bi da ngay wut benn kudd karité ak benn kudd gàllaxu aloe vera nga jaxasa leen def ko sa diwu loxo di ko ci faral di diw lu bari mën nga di ko def bis mu nekk ñetti yoon bu ñetteel bi da ngay wut lingom ak diwu olive manam limo nga dal di jël lingom bi toqal tuuti ci sa loxo def tuuti diw dal di diw di ko faral di def lu bari moom gaaw na lool ci noyali yoxo bu ñeenteel bi da ngay wut orange ak lem xaaju orange ngay boole ak kuddu lem jaxase leen da ca diw say yoxo bala mat weer say yoxo dala nooy nepp bu juróomeel bi te muy bu mujj bi da ngay wut benn doomu avocat ak juróomi kudd ci diwu avocat jaxase leen saa booy tëdd diw ci say yoxo ba mu tooy nga dal di soli gan gaaw na lool ci dind yoxo yu dëgër ak yu ñagas te di ko noyal nepp mbokk yi juróom lañu leen indiloon noo ngi leen di wax bu leen fàtte abonné ci seen bi like vidéo bi surtout te partagé ko bu ngeen gisee ni am na jariñ ngeen ñeneen ñi man cee jariñu jërë ngeen jëf su ngeen ci amee ay laaj itam wala mu am yeneen yu ngeen bëgg nu ñëw ci man ngeen ko wax ci commentaire yi leen sopp na yàlla daanu fi tontu jërë ngeen jëf.